dal na jàmm sur ma chaîne YouTube Ali Vision gars yi ñu ngi suñu deuxième épisode vidéo Adobe Illustrator gars yi suñu premier vidéo ñoo lañ présenter leen Adobe Illustrator voilà léegi suñu deuxième vidéo dañoo nar a ñëw nag expliquer leen quelques paramétrages wax ci plan de travail et tout ça bu fekkee niveau nga ci chaîne bi bul fàtte abonner commenter partager bañ a raté benn vidéo bu ñu dugal fii lay xewee ci Ali Vision on y va ñu dem. léegi dañuy dem ci nga xam ne Illustrator na suñu vidéo bi passé mën na leen comme ça boo bëggee créer niveau document ni pour def say liggéey ak say fu ngay choisir taille tout ça war na leen mais tey dañ leen bëgg a woon comme ça exemple boo installé Illustrator nga xam ne yow ay débutant nga kii nekk sama éléments yi nekk nii ci kaw yow doo ko am éléments yi yaa koy affiché fii ci kaw comme contour fond bi uniforme waram dina capacité image style tout ça léegi yëpp boo ko bëgg a affiché na ngay def da nga ñëw fii ñu bind fenêtre gis nga option fenêtre voilà nga bës contrôle gis nga man dama ko activé ba pare léegi su ma ko désactivé xoolal gis nga da ngay gis ni fii dara nekkatu fi voilà léegi ñu leen koy activé pour que mu gën ñoo yombalal suñu liggéey léegi contrôle voilà lii nag day ñu ngi jariñ maanaam exemple nañ tracé léegi benn kii voilà gis nga ñu ko tracé ni saa yi nga nekk en dégradé couleur bi fond bi su ma neexee damay ñëw fii ma cliquer fii gis nga bii dama fii ma jël couleur bi def ko en noir en dégradé la léegi ma ko dindi def ko en noir damay cliquer laa def voilà gis nga nekk na à droite yaa gis ma ñëwaat fii ma ñëw fii changer couleur c'est la même chose c'est benn la yaa ngi gis léegi li mooy contour bi moo nekk ni di nga gis ni nga xam ne moo nekk nii en noir gis nga boo xool moo nekk nii en noir yaa ngi gis moo nekk contour bi nag boo ko bëggee dindi ba léegi mën ngaa ñëw fii gis nga cliquer ko nga sélectionné ko mu ñëw nga def nii mu dindi contour bi gis nga fii amatul contour mais c'est la même chose nga ñëwaat fii def nii transparent bu la neexee boobu nga defaat ci contour bi gis nga day nekk fii en bleu toujours day sélectionné wu fii aussi loolu boo ko bëggee activer c'est très simple kon ni ma la wax da ngay dem option fenêtre contrôle activer ko mu ñëw loolu dong la léegi voilà dañuy supprimer ñu tracé gis nga léegi beneen option bi mooy outil yi nga gis ma outil plume yi outil sélection yi bii li muy jariñ maanaam boo bëggoon exemple créer benn forme léegi dañuy créer benn forme triangle léegi dañuy def ni voilà gis nga voilà déjà am na suñu forme triangle gis nga léegi outil plume bi la outil plume bi ñu ne outil dafa am outil plume am outil courbure bi moo nekk ni pour que boo bëggoon déformer instant bi kii bi voilà gis nga tout ça mën a permettre nga koy def léegi après yëpp dinañ ci ñëw incha allah dinañ ci ñëw ci yeneen vidéo pour expliquer leen lépp li nga xamante ne moo njëriñu outil yi voilà gars léegi dañuy defaat dañ leen di wanaat aussi boo bëggoon def li nga xamante ne si mooy bind sa texte boo ñëwoon fii cliquer te texte gis nga bu la neexee exemple te c'est la même chose war nga jël nga utiliser raccourci comme raccourci ni la koy wax ci début vidéo bi nga bës T sa clavier automatiquement day sélectionné li nga xamante ni mooy T léegi dañuy ñëw bind Aliou ba léegi voilà léegi tout de sélection léegi gis na texte bi boo xool dafa ndaw dañ ko bëgg a yokk léegi li ñuy def dañuy ñëw fii en caractère suñu barre de li nga xamante ni si mooy contrôle mu ngi fii mu ngi nii caractère
ba léegi mën nga koo affiché waat mu nga ñëw fii fenêtre option fenêtre nga wàcc comme ni leen ko wane ci vidéo bi passé wane nga leen ko yaakaar naa voilà moo nekk ni texte boo ñëw texte caractère c'est la même chose gis nga caractère mais dañ fermer caractère bi ñu affiché nii mais contrôle bi moo gën a simple te contrôle lay def da ngay ñëw fi cliquer caractère automatiquement voilà moom day affiché directement waaw bu affiché nii léegi dañ jël texte bi ñu def ko 200 exemple 200 def ok voilà gis nga boo xool fii suñu texte dafa yaatu zoom na ko ba mu nekk texte bu mag léegi police bi neexul léegi bu ñuy defaat di ñëwaat fii rek caractère rek ñooy caractère voilà ñooy caractère day def benn clic xaar mu ñëw voilà gis nga dinañ ñëw fii gis nga tànn police bu ñu neex mode police bu ñu neex wala ñu bind fii suñu police impact dañ ko def impact xool impact voilà impact mu ngi nii voilà gis nga moo nekk nii dañ ko def régular rek la mën a nekk sa fo voilà léegi mode police boo xool changé na ba léegi mën nañ def clic droit def nii da nga gis police récent mooy police nga xamante ni si moom nga utiliser ba pare voilà gis nga boo xool gis nga yëpp mu ngi koy gis nga impact moo nekkaan nii c'est la même chose nga jaar ko ak caractère yëpp police boobu bëgg a changé da nga koy changé gis nga changé na ko voilà léegi gis naa boo xool fii changé na sama police léegi su ma bëggoon ma annulé ko nan laay def mën nga user li nga xamante ne si mooy raccourci ma lay bëgg a wax nii da ngay def contrôle Z gis nga contrôle Z mu annulé ko wala nga ñëwoon fii ñu bind édition annuler style de texte mu indi ko su ma bëggoon police bi moo xamante ni moom la def ma sànq dindi ko damay def rétablir le texte ma bës gis na texte bi ñëwaat na lu mu nekkoon léegi ñu texte bi neexul dañuy def édition annuler style de texte indi ñu suñu texte normal voilà léegi suñu texte changé nañ ko mode de police bi léegi dañoo bëgg espacement def espacement ci texte bi donc li ñuy def dañuy ñëw fii nga xamante ne si encore caractère ñooy caractère booy wax seetlu fii bind defar na la fii benn dessin def benn T def espace échelle horizontale moo nekk nii ma ñëw fii mu ñu pour def loolu gis na VA bi léegi dañuy def dañ koy def espacement ñu def 150 c'est juste des exemples nag voilà gis nga boo xool diggante A L bi am na espace LI bi am na espace IO bi am na espace OI bi am na espace yaa ngi gis voilà texte bi tamit boo bëggee changer li nga xam ne mooy couleur bi comme ni ma la ko waxee fee rek mën na nekk ba léegi mën nga ñëw fii changer texte bi voilà def ko orange rouge bleu tout ça mën na nekk voilà yaa ngi gis boo bëggee defar contrôle aussi nga ko jaarale fii ci contrôle voilà mën nga ko jaarale même chose ci contrôle bi daal di def lépp lu nga bëgg voilà gars yi tey nag lii ne leen indiloon comme vidéo di leen jox dig defe ci 3e épisode incha allah pour wax leen lépp loo xamante ni si aussi ci raccourci la ci paramètres yi parce que loolu moo ñu ëppal solo parce que affaire comme kii la rek comme togg la rek boo demal marché ndugg sa ndugg ba pare te amoo gaz amoo dara amoo ay bool yoo mën a def say ndugg pour togg doo mën a togg léegi fii nag pour nga mën a def montage yi il faut que nga mën a xam paramétrage yi xam outils yu nekk lu muy jëriñ pour que sa liggéey gën a mën a gaaw gis na li nga xamante ni si mooy outils comme ñu fi expliqué sànq mooy contrôle ak yooyu noonu day gën a tax sa liggéey gën a gaaw bu utiliser raccourci day tax tamit sa liggéey bu doon def exemple 10 minutes mën nga see def 5 minutes parce que raccourci da lay jàppale ci lu bari doo nekk di ci écran bi di défiler dem gauche dem droite raccourci yi nag il faut que ñu ci bàyyi xel bu baax parce que moo ñu war a gën a mën a sax tax ñuy def vidéo yi parce que raccourci yi moo lay jàppale boo ko maîtriser moo lay jàppale sa liggéey day gaaw nga maîtriser clavier yi voilà léegi gars yi xam naa fi nañuy des rek yéen ci beneen vidéo di leen jox dig daje ci 3e épisode bi jaa ngeen jëf
على الكلام المفيد.